Assalamualaikum warahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar wér di am contentement ci dikkaat àndaat ak yow yéen vidéo yi nga xamante ni si moom lañ daan def te gëjoon a def xawoon na am kant rek ndax daanaka lan doon jàngale ñu ngi tolloon ci WhatsApp islamique bi te dafa woon naa dafa amoon ay jafe-jafe waaw moo taxoon ñu arrêté woon ko diir bu xaw a yàgg bi tey nag ñu ñëwaat indi leen ay secret ci WhatsApp original bi WhatsApp bi nga xam daanaka moom dañu bëri yor mooy original bi xamante ni ci diñ daan jàngal ci WhatsApp GW beeg WhatsApp islamique bi yu bëri am na ci waaye xam naa dañ dut bokk naka lañ leen utiliser tey ñu ñëwoon ci naka ngay maska contact ba nga xamante ni si boo staté du gis sa statut waaw boo staté du gis sa statut ndax am na ñu bëri ñoo xam ne loolu da leen di arrangé yenn saa yi ñu gis nit koo xamante ni si xëy na duñ bëgg ñu xam ne ñu ngi connecté duñ bëgg ñu gis seeni statut tey nag indil nañ leen naka ngay masque contact ba nga xamante ni si boo staté du gis sa statut kon dañuy dem WhatsApp. bu ñëwee WhatsApp nga ñëw si 3 points yi si koñ bi. bu ci 3 points bi dikk fii ci paramètre boo ñëwee paramètre nga bés fii enfin bés yi boo ñëwee compte ko bés compte boo duggee bés confidentialité bi confidentialité boo ñëwee bu fekkee sa profil fi mu toll nii fii instant bi tout le monde kuy am sa numéro rek day gis sa profil mais bu la neexee nga def ko sa contact yi fekk enregistré woon numéro nit ki rek du gis sa profil ñooy def mi contact nga xamante ne si ñi nga xam ne enregistré nga seen numéro donc ñooy gis sa profil fii tamit waaw statut baa ngi statut bi tamit fi mu toll nii defe naa un contact moom la kii masque ba nga xam ne du gis mooy benn contact léegi contact boobu bëgg masque rek fan gis na fii mooy mes contact nga xam ne sa contact yëpp ay gis sa statut fii nag mooy sëf gis na mes contact sëf yow yaay xool ñi nga xamante ne si bëgg ñu gis fii nag boo ko defee moom kenn du ko mën a partager kenn du war partage say kii ak yooyu noonu léegi dañuy ñëw sëf boo ñëwee nii nga koy fekk bu fekkee mosoo kaa def ñu ko point yi nii nga koy fekk après yow yaa xool ñi nga xamante ni si bëggoo ñu gis say contact nga masque leen ci rouge bi xool ñi nga xam ne bëggoo wala nga def ni bu fekkee ñi nga yéen kii ak yooyu dafa xaw a bëri nii rek ngay def wàññi ñi nga xamante ni si bëgg nga ñu gis ko képp koo bëgg mu gis ko rek nga dindi rouge bii nii boo dindi ba noppi nga ok boo ok après nga def terminé léegi fi mu toll nii masque na 131 personnes yoo xamante ni si mën ñoo gis sama statut xam naa kon mbokk yi looloo nekkoon dars tey bi di ñaan jàmm ak salaam sax fi incha allah ëllëg dinañ ñëwaat ci li nga xamante ni si moom moo des incha allah.